jaajëfal leen ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun mbokku internet yu 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci teewlu bi. asalaamaaleykum mbokk internet yu 5M TV Sénégal amati nañu mbégte ak bànneex di ànd ak yéen di leen dégtal xibaar yi lee Ndeye Fatou Fall ñu gën koo xam nag ci Falla Fleur moom nag kon jamono ji ginnaaw délégué procureur bi daal dina koy interroger maanaam daal dina koy wóolu laaj ko waaye itam rek daal di koy placer sous mandat de dépôt ñu ni sax kon dinañ ko daal di juger fanweeri fan ci weer bile foofee ca tribunal d'instance ngir nag génn bi nga xam ni kon bëggoon na ko génn ca kaso ba ginnaaw moom nga xam ni daan bi nga xam ni daanoon nañ ko ci kawam ca noonee sax kon mu ni moom nag dafa bëggoon rek wuti ay garab waaye itam rek wuti pompe boo xam ni moom lay jëfandikoo ngir nag mën a noyyi ginnaaw moom dafa am asma ki xam ne li nu mel nag di avocat wam bile Cheikh Khoureyssi Ba.